c'est ça surat 43 verset 43 44 lan la fa wax fastamsik billadi uxiya ilayka innaka ala siratin mustaqimin wa innahu la dhikrun laka wa li xawmika wa sawfa tusalun yàlla dafa wax yonent bi ne ko jàppal ci li ñu wax yu mu jëm ci yow léegi mu ne ko yow kat yaa nga ci yoon wu jub bi mu ne ko lii ak fàttali la ngir yow ak ngir saw nit te dañ leen koy laaj ça veut dire que ëllëg yàlla lan moom lan la ñuy laaj téere bi mu ñu jox rek la ñuy laaj téere bi mu joxoon yonent bi mu koy jottali di ab téereem téere boobu la ñuy laaj ëllëg du la laaj beneen diw lu mu waxoon su dee Sénégal fii ay sëñ diw lu mu waxoon loolu kenn du la ko laaj de te yaa ngi dégg fii gars yi ñeme yàlla toog ci télé yi naan ëllëg maam lu ñu la fay laaj mooy ndax xamoon nga diw loolu fii la de wax leen ko ci seen kër yooyu ak seen dëkk yooyu ndax xamoon nga diw man Sénégal ngay dégg xeetu wax yoo xam ne danga naan ñii maanaam xeetu wax yi naka la ko nit mën a génnee ci xel mi naan dañ leen laaj na xamoon nga diw diw man yow diw moo xam ne maanaam bi mu juddoo yàggul bi mu deewee yàggul diine ji matoon ci bi fi yonent bi di nekk bis boo xamee li yàlla wax xam ne yàlla ay waxam la lay laaj moom dootoo sonn ci waxu jàng Buxaari yi nee na déedéet ci poubelle ba la jëm imaam diw nee na ca poubelle ba la jëm sëñ diw nee na ca poubelle ba la jëm kenn du la ko laaj ëllëg yàlla nee na kullu ummatin tuddaa ila kitaabiha bis booba communauté bu ne ca seenu téere rek la ñeeni woo yàlla du leen laaj ay lan la diw sàngam waxoon wala la diw sàngam waxoon loolu fii la yem rawatina nga ñëw Sénégal ñu yëpp yàlla gu doy ne naan la bis bi te kat li gën a doy waar da ngay dem ci benn tarix ñoom ñu ne bis pénc yàlla diw lay laajte ndax xamoon nga diw beneen waa tarixa ñëw toog ne ñoom it diw sàngam nee na bis pénc diw lañ lay laaj ñaari tarix ñaari version yeggi sax banaan bis pénc sax fii lañ koy defee waa tarixa bi wax ko waa tarixa bay wax ko beneen tarixa it wax ko ñu ne ñoom ci seen pénc yi ñoom fa la loolu di xewe maanaam Sénégal yéen ñi ko génn yéen wala yéen ñi yeewu maanaam Sénégal ku ko génn nii tiim ko ak ndawaayam ci carte bi nga dégg xeetu wax yiñ fay wax yow danga naan ñii wutoon xiir gu baax wala maanaam xiir gu baax rek wutoon ko rek ñëw dajale gaa yi di leen caw rek kawar yow dëkk boo xam ne xeetu ñeme yàlla boo xeraat dañ ko fiy génnee di ko fi def des fois da ngay dégg ñuy wax yoo xam ne yow dama naan yow soo génnoon nii wër ci àdduna bi tuuti dem dégg xool nii nangam nga ñëw a toogaat jàkkaarloog sénégalais yi ñuy wax gars yi toog ci télé yi seen grand mbubb bi di wax di def nii gi paa yooyu doon def bu njëkk ba nga xam ne da ngay wër sëb fekk mu ngi dem fee di def yu kenn xamul nga wut sab xiir bu baax ñëw yëndu ko ba fekk ko fa rek bàcc ko li nga xam ne ñii loolu rek la ñu waroon def gars yi ñuy wax ci réew mii ku ko mën a dégg maanaam te lépp nag soo ko xoolee xeeti yëpp yàlla te bàyyi leen xel surtout àllaaxira nee naa sëriñ ci seen business xam nga lan la wax la loo mënta vérifier dig la lu nekk ginnaaw dee loolu mooy business sëriñ wax la loo mënta vérifier dig la lu nekk ginnaaw dee lii mooy seen business nit ki su la diggee dara jox la bis tôt ou tard day yegsi nit su la diggee dara jox la bis tôt ou tard day yegsi waaye suñu la diggee yow mal xiyaam loolu ka lay yegsi moom mu njëkk la dee wala yow mu njëkk ko dee te dégg nga sax yenn yooyu ñuy wax naan taalibe
séeréer bi loolu mu laajoon soo ma njëkkee dee foo may xaar ak su ma la njëkkee dee fu ma lay xaar bu nekk ay question yu am solo ça veut dire que fii yi fi nekk ci boppam caaxaan da koo mënta weesu yi ñuy gëmloo caaxaan munu koo weesu caaxaan dafa mënta weesu loolu yow fii gars yi yow imagine leen Sénégal fii ñuy wax naan dañ lay dikk ay àllaaxiraat nàngam yow nit ñoo xam ne lañ leen jàngaloon ca bañ nekkee xale loolu lañ xamoon loolu lañ doon jàngale te ñoom lañ leen doon jàngal sax ndekete sunnisme la woon du woon sax islaam lañ leen doon jàngale ak li yàlla jàngale comme yàlla ak saako ngooñ léegi ñooñu di diggee dara nit ñi di ko gëm xanaa xamu leen ne ñu bari wax yi ñuy wax lu tax ñu koy bañ xanaa xamu leen ko ñu ci bari am na ñoo xam ne au début position boobu lañ amoon dem nañ ba yeewu léegi dëñ nañ ci am na ñoo xam ne ñoo xalaat Cheikh Mbacke li muy wax nii kooku di wax naan kooku comme tey kooku li ma wax ne ma kii mu ne kooku da koo wax ne ko kii suñ koy déglu dootoo gëm maam diw wala maam diw moom ne tudd na tur yi quoi dootoo gëm maam diw wala maam diw xam nga wax ji lu ko jur par exemple su ma ñëwee ne leen nii ngeen di jàppoo bokkut ak li yàlla jàngale yàlla lii la jàngale ci alxuraan ñu ne la non lii sunna la may leen dem leen ci seen téere sunna yi yéen lii yàlla jàngale am na fa nga jox leen les références ñu dem gisal ko seen bopp dañ naan lii de moom doy na waar xam nga problème bi lan la li ngay wax yow suñ ko nangoo dañuy weddi seen sëriñ si ndax kon dañuy xam ne ñooñu lañ doon wax saxu non déedéet kan moo wax loolu Abdullahi non Cheikh Mbacké Sakho kenn gëmu ko Cheikh Mbacké Sakho ku ko gëm yaa ngi ci musiba Cheikh Mbacké Sakho wutul ku ko gëm de ku ko gëm yaa ngi ci musiba lu mel ni midi laa wax non li yàlla di wax ci ràmmu ak ñoom li ñuy wax fii ak li sénégalais yi di wax dara boolewu ko ça n'a rien à voir maam yéen am na loo xam ne sax des fois doo ci Mouhamed Ndiaye maa ngi lay nuyu mais du ma sa booy nag Mouhamed Ndiaye yow it maanaam am na loo xam ne du sax mbiru diine maanaam yàlla na leen yàlla dimbale ba archive yi yenn archive yi ñu déclassifié ko maanaam faaw yenn archive yi suñ ko déclassifié woon dina bari loo xam ne c'est vrai que je suis jeune mais non jeune jeune adulte maintenant kay yenn vraiment Kali Bambey lu tax ñu koy xaar macha allah lu tax ñu koy xaar c'est ça très bonne question te sax yooyu ay dóor la li ñu daan wax bu njëkk ba ay dóor la Lamine Diouf maa ngi lay nuyu maanaam yow xam nga man may wax yenn archive yi daal yàlla neen yàlla defal ndimbal sax ba mu feeñ ba mu bañ déclassifié ko ngeen gis gars yi dama leen wax ay affaire de dem leen ngeen gëstu ji rawatina fii Sénégal yi ngeen di gëmloo fii nii fii ci réew mi daams dem leen récupérer addiyee de gars yi dañ leen doon dóor de lu leer laa wax yenn archive yi su feeñoon rek ngeen doyal sax le livre de Paul Marty bi muy wax ci xam nga am na 2 tomes benn bi ñun dinañ koy partager ku ko am yónnee ko livre de Paul Marty dem leen lire ko fii am na ñu fiy wax fii ay daraja ki grade nangam nii day dem di wax avec des dates et tout di tudd ay tour et tout da ngeen xam gars yi bëri nañu fi wax ay dóor la woon taxaw maanaam man personnellement ci alxuraan laa yeewoo ci diine mais après par la suite j'ai découvert beaucoup de choses yoo xam ne du sax yu may wax fii nii parce que man may wax les personnes intéressées wu man li may intéressé mooy les principes mais fekkee les principes bu diine moom yàlla la koo jàngale lu clair la loolu nag ak li fi nekk ça n'a rien à voir loolu nag ça n'a rien à voir li yàlla jàngaleel boppam ak li fi nekk moom comme yàlla ak saako ngooñ ça n'a rien à voir
non waa léegi ku wàccee alxuraan aussi doo dugal 60 non ban Seydi waaye Seydi yow li ngay wax nii loolu fan la waa Seydi loolu dama xool ko ci alxuraan ci Seydi mais yow Seydi non Seydi yow nag vraiment Seydi yow gars yi seen yooyu ñuy wax noonu c'est ça kon du sàmm nga ne lii moo tax kenn du ma invité ci plateau yi dëgg la de non mais yow Seydi vraiment Seydi yow it lii noo ko mën a waxee l'islam au Sénégal les doctrines non même su ngeen envoyé message ci 70 461 0053 dinañ leen jox livre bi quoi PDF bi livre PDF ku ko soxla ñu jox la ko moom kay ku bëgg xam-xam bëgg a gëstu livre boobu dañ la koy jox nga jël 70 461 0053 ku ci envoyé message nii sax dinañ la ko jox ku ci envoyé message nii sax mën nañ la ko jox ceux qui ont vécu non nu mu tudd sax soxna may mën a ndaw non pas du tout parce que maanaam diine faaw da ngay am ci lu njey àtte safara ñi fay dem yàlla wax na ko ñi gëm ñi weddi naafeq ñett yi la ku gëm dañ la war a indil loo gëm nga gëm ko soo ca doxee na nga ca war a doxee yow safara baam yow doo dem safara yow àjjana nga jëm ki weddi mbugal mu màgg lañ ko dig naafeq moom innal munafiqina fi darakil asfali minan naar ñoom fa gën a suufee ca safara ñoom fa lañ jëm ca xurwa mooy muzabzabina bayna zalika yi laa ilaha haulaai wala ilaha haula nga xam ne ñoom bokkuñ ci ñu weddi bokkuñ ci ñu gëm ñoom fi darakil asfali minan naar noonu la demee non maam nu mu tuddati Abdullahi su la alquran fëkkul yaa ngi ci musiba su la alquran fëkkul yaa ngi ci musiba leneen loo jàpp ne mooy dëgg yaa ngi ci musiba lu dul njàngaleem yàlla soo ci tënkoo jàpp ne yaa ngi ci dara nekkoo ci tus ci lu amul benn sikki sàkk su la alquran fëkkul yóbbu la yaa ngi ci musiba ak ci loo mën a nekk nag ak loo ko mën a jàppee yaa ngi ci musiba ci lu amul sikki sàkk waaw loolu bàyyi ko xel non man ku baax nga man moom xam nga dégguma jat dëgg moom maslaaw ma ci aw ma ci xarit waaw dëgg moom maslaaw ma ci aw ma ci xarit man li ma war a wax rek laay wax man moom li ma war a wax rek laay wax li may wax wutuma ci dara sàkkuma ci dara 70 461 0053 70 461 0053 macha allah noonu la demee macha allah noonu la Mansour am 70 461 0053 loolu la numéro boobu ku fi envoyé message laaj le livre de Paul Marty dinañ la ko yónnee mais dem leen ngeen lire livre boobu ñoo ngi ko édité en 1917 biñ koy édité ñi ñuy wax sëriñ su mag si presque ñoom ñëpp a ngi fi woon à part yaakaar naa Seydina ki ñuy wax ki ñuy wax Limaamu Laay yaakaar naa moo fi nekkatul woon yaakaar naa mais boobu ñeneen ñi ñu ngi fi yenn saa nga gis yenn nit ñi ngir bëgg kii dañuy ñëw naan waaw Paul Marty li muy wax nanga may leen yéen su ngeen bëggee yenn information yi ci yenn domaines yi fan ngeen ko war a jëlee fa dul ci Paul Marty yow Paul Marty l'administration coloniale bi ñu nekkee fii moom lañ dénkoon lépp lu aju ci wàllu diini Paul Marty pied noir la woon Algérie la bàyyi ko jàng arab xam ko jàng li mu xaw a bizarre moom bi mu ñëwee même impression bi la am dafay gis ne fii dañuy dund diina d'une façon très particulière non Junior Le Roi soo envoyé foofu non su ngeen ci Moustapha su ngeen envoyé message ci numéro boobu dinañ leen ko envoyé en PDF non du ngeen envoyé message normal da ngeen koy envoyé par WhatsApp da ngeen envoyé message par WhatsApp su ngeen envoyé message par WhatsApp dinañ leen ko partager livre bi en PDF ci WhatsApp ah macha allah c'est ça Asna Malik nee na moom jot na livre bi su ngeen envoyé message par WhatsApp rek di ngeen ko jot
numéro bi mooy 70 461 00 53 70 461 00 53 macha allah Zahra Karaka moom it nee na jot na macha allah 461 00 53 loolu mooy numéro bi. dama ko bëggoon épingler wala kii Pape Malé wala gars yi ku ci mën a épingler kii boobu numéro bi quoi wala Fadal soo mënee épingler numéro bi livre Paul Marty la ah macha allah Mouhamadou Mbacke Sow comme jox nañ la ko sant yàlla non xorom dafa xaw a kii dafa xaw a c'est ça dafa xaw a moom dafa xaw a tawat fan yi quoi mais dina dellu si incha allah ah macha allah Adja Zeynab waaw c'est vrai non mais ku ko bëgg ku bëgg a souscrire mën na souscrire pour jàppale chaîne bi mooy comme abonnement yi mais pour mu mën a pour nga mën ko def dafa am benn rond bu nekk ci kaw confirmation bi faaw nga coché foofu ba pare soog a mën a confirmer pour sa abonnement mën a jàll quoi am nga possibilité abonné par un mois 3 mois ba 1 an ah d'accord mënoo épingler d'accord ah incha allah jërëjëf Abdullahi macha allah jërëjëf waaw le livre d'Enoch aussi macha allah le livre d'Enoch aussi soo ko demandé aussi dinañ nga ko jox le livre d'Enoch fa lañ jëlee naan yonent bi daa demoon ci asamaan si foofu lañ ko jëlee li ñuy wax mi'raj 70 461 00 53 xaaral ma ouais c'est vrai xaaral ma jéem koo kii quoi ma jéem leen ko bindal foofu ci kaw 70 461 00 53 d'accord pour xaar moo gën a noppale quoi su ko defee soixante-dix 461 00 53 ça kii numéro boobu mooy kii bi quoi xam naa dina affiché ci kanam châtiment mooy comme mbugal mooy moom la ñuy wax mbugal châtiment mooy mbugal mooy comme li ñuy wax azab moom la arab di wax azab loolu moom ay caaxaan la dindi lëndëm teg leer yow ci lëndëm nga nekk soo waxee alxadis man baaxut diin loolu ak réer la loolu yow waxuma sax mu dil waaye daalul nga yow loolu boobu sa waay ay caaxaan la quoi alxadis man baaxut diin c'est quoi ça waaw wax yooyu mooy lan vraiment da ngeen dem ngeen gëstu ji moo gën ngeen di ñëw fii di wax seen wax yi day fa am ngeen dem gëstu seen xadis yi fan la cosaanoo lan moo ko jur vraiment gars yi daal vraiment waaye c'est ça le dernier jour de Muhammad de Ela Wardi aussi moom it mën nañ leen ko jox foofu aussi macha allah Junior le roi jot nga ci macha allah sant yàlla macha allah livre Paul Marty bi nag liir leen ko surtout waa diine Sénégal fii nii waaw livre Paul Marty moom liir leen ko livre Paul Marty moom wax dëgg yàlla non di nga ko mën a jot da ngay bind kii am na numéro boobu numéro bi xëy na léegi mu ñëw su affiché soo fa envoyé message incha allah di nga am livre dinañ la yónnee mais da ngay envoyé message par WhatsApp soo envoyé message par WhatsApp incha allah dinañ la ko jox mais jéem leen ngeen lire livre yi maanaam c'est ça Moustapha boobu la 70 461 00 53 pourtant maa ngi koy kii ci kaw sax xam naa dafa nekk en examen avant mi ñëw quoi non as jam tey question réponse rek lañ ko doon def pas comme pas benn thème bu maam bu quelconque maam ma aaw toroodo non loolu du diine sax wàccal ci suuf dugal ci chaîne bi nga wàcc ci suuf kii semaine bii dugal nañ ci benn vidéo bu ci wax léegi ñu ñëwaat ci wàllu dee comme li ñu doon wax ci affaire dee parce que man dama gis ne depuis bi ñu defee c'est vrai ku liir yeewu loolu c'est vrai man dama gis ne problème bi gën a mag
maanaam ci mbiru diine fii Sénégal mooy nit ñu jàngalee dee mooy nit ñu jàngalee dee ça veut dire que ñun nit ñu jàngalee dee loolu def nañ ci vidéo soo demee ci chaîne bi Nihma TV YouTube vidéo 48 mu ngi wax ci li ñuy wax salaatu ala nabi noonu su boobaa di nga ko gis quoi nit ñu jàngalee dee loolu moo yàq suñu relation ak yàlla moo tax amee nit ñoo xam ne wax boobu lañ may wax ah d'accord bien mais am na ñoo xam ne loolu lañ may wax dañ may wax ni ma ginnaaw bi ñu seetaanee vidéo yi am na sax ku ci bind benn commentaire bu macha allah boo xam ne wax capturé denc ko dafa wax na ma yow dag ma réconcilier ak yàlla wax la boo xam ne wax la bu kawe ci man wax la bu rëy ci man te loolu yépp li koy jur rek mooy yàlla fi mu lay yemloo soo fa yemee fexe xam li mu la wax moom parce que yàlla nekkul ci situation yi nekk ñun situation yi nekk ñun ak ni nga xam ne noonu la ñuy yaree ak ñun ni nga xam ne noonu la ñuy xelaatee ak noonu la ñuy gisee bokkut ak ni yàlla di jàngale mooy li may wax ne yàlla ay responsabilité lay séddale gars yi nag leen la ñuy bëgg yow nga jël sa responsabilité dénk leen ko ñoom su ko defee ñoom ñu mel ni léegi lenn li ñoom ñoo la ko resal léegi yow fexeel am yow loo leen resal ñoom comme relation sëriñ ak taalibe ah ça veut dire que sëriñ bi moo ñëw taxaw ne yow da nga koy yaakaar adduna ak alaxira moom moo la resal sa adduna moo la resal sa alaxira alors que dans les faits sëriñ bi même adduna sax yow la yaakaar ndax ay mbiram yaa koy defar sëriñ bi même adduna sax adduna fii yow la yaakaar yow laa yaakaar adduna ak alaxira moom sëriñ bi sax adduna yow la yaakaar ndax yow yaa ko yore addunaam moom alaxira nag amu fa tus yéen ñaar fay tus amu ko fa lu yàlla wax Pape Malick soo mënee incha allah comme maanaam comme affiché aaya boobu nekk ci boobu nekk ci abasa yawma yafirrul mar'u min aqihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi yàlla mu ne bis penc nit ki day daw mbokkam daw yaayam daw baayam daw xaritam daw doomam ngir lan bis booba kenn ku ci ne say mbiru bopp dalay doy waaw kay aaya yaay noonu xool leen ko sourate 80 verset 34 35 36 37 sourate 80 verset 34 35 36 37 yawma yafirru al-mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi yàllaa ko wax kenn ku ci ne sa mbiru bopp dalay doy kon ki fi nekk fii toog fii nga naan ko yow la yaakaar àdduna ak alaaxira mi xoole di xool ndax gaa yaa ngi koy xool soo liggéey mbiru boppam da koy doy ndax moom sax kenn du ko ëpp problème moom mi jël ay nit dajale leen ñu koy woowee loo xam ne leer na ko ne du ci tus di wax ci moom loo xam ne leer na ko ne du ci tus mu toog waaye comme mu ngi encaissé rek day toog di nangu di encaissé ay caaxaan
teguwul fenn, du diine du dara. Seydi macha allah Seydi yow yii sama fàtte woon naa ko léegi Seydi mu ne kon sa nijaay du jàpp sa loxo comme li ñu wax naan soo liggéey sa nijaay booy jàpp sa loxo yóbbu la mu ne kon sa nijaay du jàpp sa loxo kon yàlla waxul loolu. Seydi liiral aaya yii Pape Malick affiché li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi sa nijaay ak ci biir sama nijaay ak ci biir yàlla mu ne bis booba kenn ku ci ne ay mbiram la koy doy sama nijaay ak sa nijaay sama papa ak sama yaay ñëpp a ngi ci biir yow it la même chose kenn ku ci ne say mbir bopp lay doy. Seydi boo xorowu de yàlla tamit waxaat na ci kanam ci saari ci kanam mu ne c'est ça Seydi ak Salimata tey moom ñun tey waxtaane ñoo koy macha allah Awa Omar Kébé maa ngi lay nuyu yàlla nee na macha allah on sera appelé un à un yàlla nee na sax wala xad jitumuna furada kama xalaqnaakum awwala marra ak wa kulluhum aatihi yawmal qiyamati farda maam bis penc kenn ku ci ne yow kese yaay ñëw ci yàlla yow yow nga xam ne toog comme di yaakaar naan non ñu ñëw na waaw yàlla ñii samay taalibe lañu woon waaw ñoom man lañ yaakaaroon seen lépp man lañ ko joxoon foofu nag la ñuy xaar malaaka yi ngàdd la nga xooli leneen yow foofu lañ koy xaar nga ñëw foofu daan gaa yi man lañ yaakaaroon démb non amul benn problème yow ñeme nga yàlla non amul benn problème non c'est normal ñeme naa yàlla ci yéen li ngeen doon jàngal mooy ñeme yàlla léegi nag ñun loolu la ñuy wax non mais imam bi du wa min qablihi kitaabu Muusa imaman wa rahma téere bi mooy imam bi moo tax yàlla wax na kullu ummatin tuddaa ila kitaabiha gaa yi alxuraan lañ leen doon wax ak li alxuraan di wax du benn de téere bi mooy imam bi wa min qablihi kitaabu Muusa imaman wa rahma su waxee yawma nadduhu kullu unaasin bi imaamihim yéen jàngat boobu ngeen ci am man moom laa ca amoon avant gëm-gëm boobu laa ca amoon waaye soo demee ci alxuraan xam ne yàlla waxul loolu de téere bi mooy imam bi mooy njiit la mooy liy guidé macha allah jërëjëf Erno loolu la yàlla di jàngale moo tax mu wax naan kullu ummatin tuddaa ila kitaabiha yàlla li muy wax ak lu ñuy jàngal sa jame non kii gars yi li ñuy dugal am na solo parce que sujet bi ñuy waxtaanee ci loolu la ñuy réagir ça veut dire que sooy wax ci yenn sujet yi dafa am ay aaya yoo xam ne dañ leen ko daan firilee nenn ni aaya yooyu day teewaat ci ñoom ñëw gi muy ñëw nag ñu koy indi day tax ñoom mu mën a leerit ci seen bopp yi loolu mooy tax mu mën a leer ci seen bopp yi soo demee ci yawma nadduhu kullu unaasin bi imaamihim lan moo ca tegu nga gis dañuy ñëw rek dagg benn aaya wax ci kii nu mu tuddati mu ngi nekk ci surat 17 verset 71 yaakaar naa verset su surat 17 verset 71 maanaam foofu la wax boobu nekk beneen yoon incha allah loolu dina mën a ñëw macha allah loolu dina ci am solo léegi gars yi ñëw leen day leen ñëw rek di indi seen affaire dina am solo parce que yooyu day tax yooyu yëpp day leer maanaam bis penc li ci yàlla wax c'est très clair yàlla dane yawma yafirrul mar'u min axiihi wa ummihi
wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma izin sha'nun yughnihi. Soña Fall maa ngi lay nuyu, Faye aussi maa ngi lay nuyu. yàlla mu ne bis penc, Kara Fall jërëjëf. yàlla mu ne bis penc bis la boo xam ne dem leen ngeen vérifier ko surat 80 lu commencé verset 34 ba verset 37. surat 80 lu commencé verset 34 ba verset 37 yéen a koy gisal seen bopp. après Moustapha gis naa question bi xam naa après dinañ ci mën a ñëw. yàlla mu ne bis penc bis la boo xam ne ku mu mën a doon ci ñun day daw mbokkam. xam nga suñu waxee sa mbokk sa nijaay ak ñëpp a ngi ca biir bi. daw sa yaay, daw sa baay muy kon say waajur, daw sa xarit moo xam sa compagnon wala sa xarit koo xam ne da ngeen daan ànd wala nàngam, daw sa doom yow danga koy daw ndax da ngay bañ ku la créer ay problème. sa doom gis waaye papa nii nàngam ne yee booy bu ma dugal ci problème man fi mu toll nii taluma yi nga nekk nii. waaye sa waay yow sama xarit nga woon, yee sa waay taluma loolu de fi mu toll nekkal ci sa bopp ma nekk sama bopp rek. nga séen sa yaay di wuta laaxatu, sa yaay tamit séen la di wuta laaxatu, nga séen sa baay di wuta laaxatu, sa baay tamit séen la di wuta laaxatu. sa doom it la même chose. ndax yàlla mu ne bis booba kenn ku ci ne mbiru boppam da koy doy. li ñuy wax bopp sa bopp macha allah jàng li ñuy wax bopp sa bopp moo fa ne. même yi ngeen daan dégg ñu naan yonent bi par exemple c'est ça ñëppay dawante. li ngeen daan dégg ñuy wax naan yonent bi day wax naan di wax ummati dóor la de yàlla waxu ko de ummati amul foofu de ay nax la. Pape Malick s'il te plaît mën nga afficher sourate 9 non sourate 46 verset 9 nga xool yonent bi sax moom la ma wax moom. sourate 46 verset 9 yàlla wax loo yonent bi mu wax ne xul maa kuntu bid'an min ar-rusuli wa maa adri maa yuf'alu bi wala bikum in attabi'u illa maa yuuxa ilayya wa ma ana illa nadhirun mubin. écran géant ban Mambay yonent bi ñëwul mu tuul. yonent bi li ko yàlla santoon ca la newoon wa atiu llaha wa atiu rasula fa in tawallaw fa innama alayhi ma xummila wa alaykum ma xummiltum wa in tutiihuhu tahtadu wa ma ala rasuli illa al balaagul mubin. ndaw li ko yàlla sant moom ca la ne woon muy jottali kàddu yàlla. yéen it yi leen yàlla sant yéen loolu yéen la war ba mu fiy nekk di dund yàlla mu ne wa in tutiihuhu tahtadu ndax boobu moo fi nekk di leen jottali kàddu yàlla gi nga xam ne mooy gindig yàlla. yàlla teg ci ne wa ma ala rasuli illa al balaagul mubin waaye ndaw li nag dara waru ko lu dul jottali bu leer. amul benn responsabilité bi de. non amul ummati ci Pape Malick ci tudd waay s'il vous plaît soo mënee afficher sourate 17 non sourate 46 verset 9 sourate 46 verset 9 su boobaa kii Seydi dina xam ne ummati amul foofu ay nax la. amul ay nax la ummati amul. am na beneen aaya sax yoo xam ne mu ngi teew sànq sama xel mi mais nañ ñëw ci ummati bi dinañ xam ne loolu ay nax la. am na ku ma gis mu ne Cheikh Ahmed la koy fàttali Cheikh Ahmed wax xorom jàngalekat la bon yàlla dane bis pénc suñuy làmmiñ ak suñuy loxo ak suñuy tànk
maanaam moom lay seedeloo xam nga loolu moom lay amu fa même gars yi suñu leen doon wax xam nga maa ngi doon wax comme suñu wax naan ay man rabbukaak nangam nangam maa ngi leen yéen da ngeen foog ne mën ngeen a dund ci àdduna lu leen neex ngeen dem ci kanamu yàlla ñu leen di laaj ngeen di tontu lañ leen jàngaloon ci àdduna maa leen yàlla newul foofu xanaa xamoo ne àdduna maanaam nit ki su xamee li yàlla jàngale day fexe ba la nekk ca moom dëppoog la muy jëf su boobaa kooku kenn du ko bett macha allah aaya baa ngi noonu xul maa kuntu Seydi dama xool ko surat 46 verset 9 dama nga xool ko xul maa kuntu bidaan min ar rusuli wa maa adri foofu la wax bi nekk wa maa adri maa yufaalu bii wala bikum wa maa adri yonent bi mooy wax de nee na moom nekkul ku bees yàlla dana waxa yonent bi ne ko waxal ne man duma ku bees ci ndaw yi saa bi ñu wax ne yonent bi moo gën ci yonent yi yonent bi lii yonent bi lii yonent bi lii la ko yàlla waxoon damay wax ne aaya bi dafa am 4 parties 4 parties maanaam 4 parties yi partie bu ci ne day weddi ay mbir yu ñu gëmloo woon aaya bi surat 46 verset 9 suratu Ahqaaf verset 9 damay wax ne aaya bi 4 parties la am 4 parties yi benn bu ci ne day weddi yenn ci yi nga xam ne dañu koo gëmloo woon yonent bi mooy ni ñu koy waxee imaamul mursaliin lañ doon wax yonent bi mooy xayrul xalq yonent bi mooy xayrul waraa gis ngeen sax fii Sénégal di ko ni yenn nit ñi di waxee ça veut dire que aay yii nag su ma koy wax ñi koy soog a dégg mën nañ ci am problème day diis ci ñoom man mii yàlla xam na ne bi yàlla dogalee mooy njëkk a bàyyi xel aay yi dafa mel ni ay dóor la woon ci man ndax loo xam ne dañu ko gëmloo woon yow sa bopp nga ko daan wax nga dox ba dajeeg aay bi bàyyi ko xel gis ne li yàlla di wax ak la ñu daan gëmloo comme yàlla ak saako ngooj dara boolew ko yonent bi mooy lii yonent bi mooy lii yonent bi mooy lii yàlla wax loo yonent bi la ko wax loo ne ko xul maa kuntu bidaan min ar-rusuli nga ko waxal ne man duma ko bees ci ndaw yi duma ko particulier ci ndaw yi mu teg ci ne wa maa adri maa yufaalu bii wala bikum te it xamuma lu ñuy def ci man ak ci yéen yonent bi mooy wax de ñu naan ëllëg yonent bi ñu naan xaw ma day rammu xaw ma ba pare soo ñëw fi Sénégal sax si yenn kuréel yi ak seen wax yu repp yooyu ñuy wax ça veut dire que yonent bi day ñëw maanaam rammu yeneen diw ñëw rammu ñoom seen taalibe yi ñëw rammu yooyu ñu daan wax noonu affaire yooyu aay bi day ñëw bale lépp mu dem wama adri yonent bi mooy wax de te yàllaa ko wax loo xul la aay bi tàmbale xul waxal yàllaa wax de waxal ndigal la yàlla joxe kan mooy joxe ndigal yàlla mooy joxe ndigal dana ko waxal maa kuntu bidaan min ar-rusuli duma ko bees ci ndaw waxal la ko wax de waxal maa kuntu bidaan min ar-rusuli duma ko bees ci ndaw yi wa maa adri maa yufaalu bii wala bikum damay sàkku ci kenn ku ci ne na dem vérifier boppam aaya bi ci alquran surat 46 verset 9 mu ne xamuma lu ñuy def ci man ak ci yéen ñu naan yonent bi neewoon na bis pénc ci nàngam yonent bi de lii la wax nee na la ñuy def ci moom ca boppam la ñuy def ca moom ak la ñuy def ci yéen moom xamu ko ñu naan ëllëg yonent bi mooy def lii waa fu ñu ko jële yonent bi nee na xamu ko moom te yàllaa ko wax na ko man waxal ne man xamuma yàllaa ko wax de waxal na man xamuma
mu ne moom xamul li ñuy def ci moom waxuma laa ci yéen ñu ñëw naan yonent bi ëllëg day ñëw naan ummati ummati nee na boobu yeneen tax nit ñuy jàngalee ci ngay xam gars yi ci ban logique lañ nekkoon ñu ngi nekkoon ci logique gu maanaam yëkkati yonent bi ci kaw yeneen yonent yi moo tax ñuy créer histoire yooyu loolu dinaa ci ñëw ci kanam yàlla lii la wax yonent bi yéen ñooñu sax lii sa seen tontu la yàlla lii la wax yonent bi ma yàlla wax ne laa yatakallamuuna illa man azina lahu rahman wa qaala sawaaba yawma izin laa tanfahu shafaa illa man azina lahu rahman wa radiya lahu xawla bàyyi leen xel leneen wattaqu yawman laa tajzi nafsun an nafsin shay'an wala yuqbalu minha adlun wala tanfauha shafaa alquran du ay caaxaan du da ngeen dem pioché benn aaya ñëw toog fii di wax seen wax yi lii ab tem la ci biir alquran tem la ci biir alquran te bàyyi leen xel yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idin lillah yàlla mu ne bis penc benn bakkan amut ci benn bakkan dara nee na mbir yi bis booba ngir yàlla kepp la maanaam yàlla moom mbir yi bis booba maanaam bis booba dafa amul kenn ku fi nekk rawatina sa wax dëgg yàlla nag gars yi nag vraiment Sénégal ñi fi nekk nii nga xam ne ci biir sunnisme lañ nekk sunnisme luñ sos ci diine la sunnisme googu ñu nekk ñu nekkaat ci biir ay ngir imam Malik ngiru diw loolu lañ sos ci diine la ci biir loolu ñu nekkaat ci biir tasawuf nekk luñ sos ci diine ci biir tasawuf ay tariixa juddoo ca yooyu nekk luñ sos ci diine te yàlla mu ne ñi xaaj seen diine ay bokkaalekat lañ yàlla mu ne bokkaalekat yi safara lañ jëm dañoo xaraamal ci ñoom àjjana kon su ngeen ñëwee fii di wax seen wax yi nag vraiment gars yi nag yenn yi moom ay caaxaan la quoi ah macha allah wala yamliku alladina yad'una min dunihi shafaa nee naa lii tem la ci alquran tem la ci alquran tem la bu yaatu te ubbeeku waaye day am ay aaya yoo xam ne ñooy tëj man zal lazi yashfau indahu illa bi iznihi alxuraan du caaxaan de gaay du caaxaan de ñu ñëwaat ci suñu aaya bi alhamdulillah yàlla mu ne wax yonent bi ne ko waxal ne man duma ku bees ci ndaw yi wax yi ñu doon wax ci yonent bi ci réew mi fii wax yu rëy yi nàngam yonent bi moo gën moo nii moo lii moo laa yooyu ñu doon wax yàlla waxu ko de ñun fi ci yàlla yem lañu yem moo tax nga dégg ñu naan waaw ñoom yonent bi nii fan yi dégg naa sax benn toppalekat bu mag bu nekk ci internet bi nga xam ne ay théorie astronomique rek lay nekk di wax naan ay ci dañoo bëgg effacer yonent bi noo bëgg effacer yonent ba pare di wax alxuraan xanaa loolu xeetu nulaar foofu la mën a yem noo mën a effacer ak yonent soo koy effacer noo koy effacer ak noo mën a waxee alxuraan bu pare ñu naan da ngay effacer yonent bi lan la doon jottali lu dul alxuraan yéen ñi nga xam ay nettali ay Buxaari yi nee na soo jëlee nañ ci diw mu jëlee ci diw diw jëlee ci diw loolu ngeen jàppee ay waxu yonent bi léegi koo xam ne yow sa niveau yow foofu la yem ñuy wax li yàlla wax di joxe les références nit ñi mën a dem vérifier ko nga ne ñii dañuy effacer yonent bi yow ban yonent ngay wax Buxaari yi ngay wax Buxaari yi moom dañ koy effacer volontiers loolu moom volontiers ñu effacer sans problème gëmuñ ko gëmaanuñ ko ay waxam ak waxu ngóor mi ak samay wax ak waxu keneen ñoo bokk yëm ci diine duñ ci tus du problème
yonent bi li ko yàlla waxoon loolu la daan jëfe loolu la doon jottali donc am na yoo xam ne moom macha allah quoi loolu moom kenn xamul quoi yooyu ay caaxaan la suñ mënee gën a mën a tapoter live bi mu gën a yëg nga xam ne gars yi seen saboteur bi ñu fi ñëw fii di saboter waaw non comme li ñuy wax xaatimun nabiin loolu yàlla wax na ko maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiin yàlla waxul ne mooy imaamul mursalin loolu saxul ci alquran walakin rasulallah wa xaatiman nabiin loolu la yàlla wax macha allah sant yàlla yàlla mu ne moo wax yonent bi ne ko waxal ne man duma ku bees ci ndaw yi te xamuma lu ñuy def ci man ak ci yéen yonent bi moo wax de nee na moom xamul li ñuy def ci ñun maanaam li ñuy def ci moom waxuma la ak ci yéen xamuma li ñuy def ci man waxuma la ak ci yéen kon ummati yi te yonent bi ma wax leen beneen affaire yonent bi amul benn responsabilité ci yéen loolu tamit na ngeen ko xam amul benn responsabilité ci yéen xam nga responsabilité am ci lan la newoon ca la ko yàlla santoon parce que yéen a ngi dégg bu baax yonent bi amul benn responsabilité ci yéen responsabilité bi mu amoon mooy jottali la ko yàlla santoon ak lam war a jëf ci diggante moom ak boromam loolu am na ci vidéo yi Massamba Mbaye yaakaar naa vidéo 32 la 32 xam naa loolu même kii Massamba Mbaye am na kii bu ñu doon def fan yi daaw am na benn débat bi ñu doon def ak copain Pape Malé bi soo demee ci fin ba débat boobu ci fin bi loolu ñëw nañ ci quoi aaya boobu yox yonent bi amul benn responsabilité ci ñun yàlla day wax ci alquran ne xad jaakum basairu min rabbikum fa man absara fa li nafsihi wa man amiya fa alayha wa ma ana alaykum bi xafidin yonent bi dafa ñëw wax ne ay preuve yu leer dikkal na leen jugee ci seen borom mu ne ku ko gis ci yow la ku ci gumba ba tey ci yow la man duma seen garant du man nekk ma koo xam ne man maay ni garanti wala man maay seen protecteur yonent bi du nekku suñ protecteur ci ñun su ngeen demee ci alquran it noonu ngeen koy fekkee muy wax ne wa ma ana alaykum bi wakilin duma seen responsable maanaam duma responsable ci yéen te fii da ngay ñëw fi gis ay nit toog ñaan ay responsable moral ak nangam noo mën a nekkee responsable moralu ay nit yow nit ñoo xam ne la ñuy def li nga gis ci ñoom rek nga xam la ñuy def seeni kër xamoo ko noo mën a nekkee seen responsable moral quand même vraiment des fois da ngay dégg yoo xam ne da ngay xam ne àndut ak daray xam-xam àndut ak daray xam-xam des fois da ngay dégg ci Sénégal ñu naan ay diw mooy responsable moral noo mën a nekkee responsable moral ci ay nit ñoo xam ne yow dëkkoog ñoom nekkoog ñoom la ñuy def xamoo ko nga ne yaay seen responsable moral yonent bi yàlla ci boppam wax ko ne ko waxal ne man duma seen responsable qul yaa ayuha nnaasu qad jaakum alxaqu min rabbikum fa man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dalla fa innama yadillu alayha wa ma ana alaykum bi wakilin muy avant dernier verset ci suuratu Yunus muy surat 10 avant dernier verset di ngeen fa fekk loolu wa ma ana alaykum bi wakilin man duma seen responsable
te ñëwul benn yoon ci alquran wa ma ana alaykum bi xafidin ñëw na wa ma ana alaykum bi wakilin moom ñëwul sax benn yoon ñu doy waar la affaire yi ñu dellu si waat yonent bi mu ne moom xamul li ñuy def ci moom waxuma laa ci yéen ndax lan moom toppul lu dul li ñu wax yu mu jëm ci moom yoo xam ne comme non yonent bi nii na nee na yonent bi moo wax de ñu waxul yàlla moo ko wax la woon moom mu wax nee na moom ndax lan li mu wax ne du ko bees ci yonent yi xamul lu ñuy def ci moom waxuma laa ci yéen ndax moom deful lu dul di topp li ñu wax yu mu jëm ci moom teg ci ne wa ma ana illa nazirun mubin te man nekkuma lu dul xuppekat bu leer lii la yonent bi wax surat 46 verset 9 surat 46 verset 9 am na bu ma wax léegi yaakaar naa surat 10 verset 107 yaakaar naa surat 10 verset 107 am na beneen bu ma wax mu ngi nekk surat 6 verset 102 yaakaar naa 102 103 surat 6 verset 102 103 beneen bi ci topp nga xam ne sëriñ si c'est ça 108 mooy yaakaar naa mooy le dernier verset Madina wala 109 wala verset wala waaw c'est ça 108 Madina nee na 108 la surat 10 verset 108 léegi dañuy dem ci maanaam surat 6 verset 50 moom it day ñëwaat ci li ñuy wax ci yonent bi macha allah surat 10 verset 108 c'est ça jërëjëf Madina mu wax ne ba tey yàlla moo wax yonent bi ne ko macha allah Yunus 108 Njoogu Njaay jërëjëf mu wax yonent bi ci boppam yàlla wax loo waat ko de ko xul laa aqulu lakum indi xazainullah wala a'lamul ghayba wala aqulu lakum inni malakun in attabihu illa ma yuha ilayya wa ma ana illa nazirun mubin non dana in attabihu illa ma yuha ilayya qul hal yastawi al a'ma wal basiru afala tatafakkarun aaya boobu la surat 6 verset 50 in attabihu illa ma yuha ilayya mu ne mu teg ci loo qul hal yastawi al a'ma wal basir afala tatafakkarun yàlla wax yonent bi ne ko waxal ne waxuma leen ne magasin wu yàlla yi dañoo nekk ci man nañ taxaw foofu Sénégal lii yàlla yonent bi la ko wax loo fii da ngay gis ay nit ñu gëm ne ñoom seeni sëriñ ñooy def nangam wala ñooy def nangam wala nangam gëm ne sax seeni sëriñ dañuy maye yàlla na diw maye nangam yàlla na ñu diw defal nangam lu doy waar macha allah Massamba Mbaye jërëjëf ah ku ko xam noppalu ku xam ne yàlla ab téeréem képp la lay laaj nga yeewu ci xam ko dootoo ko jéggi yow ah leneen lépp perte de temps la def mais ni nga war a def examen ñooy la yow sa examen ci livre bii ci lay yem li ñu lay laaj du génn livre bii ay nit ñoo naan la non te nga cee boole livre sàngam ak livre sàngam ak livre sàngam nga leen ne may nopp foo jëm macha allah ay sa rasul barhama jërëjëf yàlla wax yonent bi ne ko waxal ne ndàmbaay yàlla yi nekkul ci man macha allah jërëjëf Njoogu Njaay waxal ne ndàmbaay yàlla yi nekkul fi man maa waxuma leen ne dafa wax ne xul laa aqulu lakum indi xazainullah waxuma leen ne ndàmbaay yàlla yi dafa nekk ci man kon keneen ku ko mën a wax lu ko soob lay wax ku ko mën a wax nag Umayma ñu ngi lay nuyu keneen ku ko mën a wax nag ci boppam la ne day wax lu ko neex macha allah
xul la aqulu lakum indi xazainullah mu teg ci wala alamul xayba macha allah Omar Beye mu an laysa lil insaani illa ma saa ca lañ doon wax ci wàllu ñoom lañ doon wax ci wàllu ràmm lii rek misaal la ci ak kullu nafsin bi ma kasabat rahina yooyu yëpp ay wax la yoo xam moo tax may leen loolu ab tem la bokkut ak ñoom liñ ko jàppee macha allah jërëjëf Mbodj Fatou Seydi ñu ngi lay nuyu macha allah yàlla mu ne yonent bi waxal ne waxuma leen ne magasin wu yàlla yi dañoo nekk ci man waxuma leen ne ndàmbay yàlla yi dañoo nekk ci man wala alamul xayba waxuma leen ne it damaa xam kumpa ça veut dire que ñi nekk fii di aaral aba bu saa dégg o fii nag Sénégal la quoi lu da ngay dégg bu saa dégg benn sëriñ bu toog non ma ko gis sax waaye dégg na ma ko gis ci télé quoi xam nga ci internet bi xaw na yàgg tuuti mu ne ay taalibeem toog mu toog xaw Sénégal fii yaa du tout quoi mu ne taalibe mi ne seen sëriñ bi mu ñoom taalibe yi fu ñu mën a nekk lu ñuy mën a def sëñ bi ni muy jàkkaarloog télé di ko seetaan noonu lay jàkkaarloog ñoom te sëñ baa ngi toog yënguwul te sëñ baa ngi toog taalibe yi de maanaam sëñ bi ñoom taalibe yi fu ñu mën a nekk lu ñu mën a def sëñ bi ni muy jàkkaarloog télé noonu lay jàkkaarloog ñoom te sëñ baa ngi toog waxul dara du wax ne su ma jàkkaarloog miir bi man su ma jàkkaarloog miir bi laay gis